combat buñ ko retee ba pare te ki ma war a bëri dégg naa am mystique la quoi léegi nag du boole ma ak yow moo tax mu ñëw te lamb ji daf maa jaral quoi daf maa jaral mooy sama 5e combat am naa 4 victoires te 5e victoire bi mooy arrangé pour mu mën a yëg ci VIP moo tax ma ñëw seesi la mun maa jàppale ci ay ñoom. xool ma fixé ma bu baax waxal alhamdulilah alhamdulilah rabbil alamin dolli ko alhamdulilah rabbil alamin dolli ko benn alhamdulilah rabbil alamin ah li la fi indi xamoo ko waaye de kii ngay bëreel nii dalaa jekk boo doon dem kay war naa ne 4 at ngay génn ci làmb 4 at bi nag mën naa nekk dóor nga kaaw ni tërëf def 4 at waaye nag yàlla laa dimbali ginnaaw ba fi ñëwee. war ma ñëw fii war ñu boole ma ak yow. ah fii de ku nar a am ndam moo fi ñëw waaye ku nar a am ndam ku ne incha allah boo yàppanteeg man di nga xam ni laay lépp dëgg la waaw waxal alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin. xanaa saa ngay entraîné. waaw maa ngi si saa yi maa ngi ci diini. yaa ngi ci diini diini yow nga ne. diini Tivaouane Peulh. diini Tivaouane Peulh macha allah macha allah macha allah ah. Isa ko wonde ñaan ma Isa ko wonde ñaan ma ah mën la liggéeyal de dëgg yàlla mën la liggéeyal waaye liggéey bi de pour nga daan day laaj ay sacrifice yu bare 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 man ndam bi jaral na ma lu ne lépp loo ma wax rek mën naa ko def. ah alhamdulilah alhamdulilah yor nga xam wax na li may seetee. waaw waxoon nañ ma ko. ah yaa ngi moom. waaw gërëm sànni fii biir. bàq bi doy na bàq bi doy na Samba Yàlla Ñaam bi doy na lambu ji bàyyi ko bu ko kor bàyyi ko bu ko kor macha allah lambu ji gis naa moom laa am sa daal koroon nam la mooy kon li ma la waxoon sànq koroon nam la dóor na ñaar dëkk la tàkk waaye nag loolu am na lu koy dindi da ngay lijjanti 800 000 bu lijjantee 800 000 ñu def ci sarax yi parce que lamb moom tegtal la rek tegtal la lamb dara nekk ci loolu tegtal te lamb sarax moo ko yor gàllaaj yi ngay gis yëpp sarax la léegi nag boo lijjantee 800 000 incha allah bi ma jël ndam bi teg ko sa loxo dara ko yaakaar yow trophée bi fa teg incha allah bi sa loxo lay non man amul problème boobu man bu fekkee mën nga maa assuré ndam bi rek man jox la 800 000 du problème ci man. d'accord 800 000 amul benn problème. ah alhamdulilah kon kay nañ jëm ci liggéey bi rek nañ jëm ci liggéey bi rek looloo ci des fi mu toll nii léegi baal ba nga def nii sa loxo su koy seet baax na léegi sa sarax yàpp la yàpp waaw da nga jënd juróom benn kilo yàpp yàpp la nag wala xar wala béy. yàpp xar
mën nga wut yàpp xar. waaw boo ci am rek daanaka yàpp xar muy yàpp nag boo ci am baax nga taxaw ci nga sumeeku ba sa kilo nga taxaw ci wur ndox ci kaw yàpp bi ngay taxaw. ci kaw yàpp bi lay taxaw. sangu ci mu wàcc ci kaw yàpp nga sangu ngay sangu mu wàcc ci yàpp bi na yàpp yëpp tooy bi ngay sangoo maanaam na wàcc ci yàpp bi yaa muy dégg. waaw na yàpp tooy xepp boo paree nga bàyyi yàpp jël sax ka bi nga laxdu tuur ci yàpp nga laxdu ko waat tuur ko ci yàpp ba mu ñetti yoon yàpp boo paree jël boo ko jëlee nga ngeen boo yàpp bi waaw boo ngeen boo yàpp bi waaw kon bi wóor ko juróom-ñaari yoon kon benn kër nga wóor ko juróom-ñaari yoon boo ko wóoree juróom-ñaari yoon après génn waat yàpp fi nga ngeen boo soog ko teg yàpp bi nag jëlal nga ko nga dem xam nga sa anniversaire xam naa ko bu baax a baax xam nga fi mu dëkk xam naa ko bu baax quartier bi mu dëkk xam naa ko bu baax voilà léegi fa lay dem ba foofu nga saraxal ma ko ñetti paa ñu dëkk ci quartier ba dégg nga ñetti paa yu bokkul ñetti paa yu ñu bokkee waaw yéen ay yow wala ñu wax dimbal rek ñetti paa li ñuy bokkee ñetti paa yu bokkul ngay xool ñetti paa yi boo ko xoolee kenn ku ne nga jox ko wala incha allah rabbi loolu boo ko defee ñu woowee liggéey bi ñu xool ndam da di nga am incha allah ndax laa mu tottal ba ndam rek laa bëgg di nga am de incha allah léegi nag maa ngi ñëw dem léegi su ma àggee dina am lu ma la dugalal ñu woowee si liggéey bi waaw yow laay xaar de incha allah bu àggee comme ni am problème bu àggee ñu dugg xool incha allah waaw mën nga jóg toogaat li nga jógee baaxul nga tamit jugal daan tegal benn loxo jugal benn nga yokk entraînement yi tamit de sëriñ bi la ñaan tamit il faut nga yokk entraînement yi tamit de parce que bu wéer sa bopp 100% tamit waaw yokk entraînement yàlla baax na incha allah yàlla baax na jërëjëf yàlla baax na jërëjëf waaw léegi waaw jërëjëf fon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyi aale changer yow changer waaleykum salaam waaw ça va da ngay tey baa yaa ngi si jàmm alhamdulilah naka coono yi alhamdulilah yow fii nga ñu andi moom kii moom ak sa jërëjëf waay jërëjëf yal na la yàlla fay yal na la yàlla fay foo jublu yal na fi yàlla jublu lépp looy yóotu yàlla nga si jot su barki weeru koor gii ñu teg kontaan nañ trop jërëjëf yal na la yàlla fay jërëjëf waay doom jërëjëf kii moom li mu def nii moom baax na ko weer wi nga jox ma yàpp mu bëri wii ndawal lu bëri lii macha allah quartier bi wax na mu ne du